bu loolu gone wax naa fi ngeen jàpp fi la moo am ci lii kon ñu bokk ñaan rek ba pare jorul kon أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما قلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس وافتح لنا كل باب كنت فاتحه للصالحين من الخيرات يا الله واسلك بنا نهج رشد واكفنا زللا واطل لنا جن الشيطان يا الله طول لنا عمرنا سحرنا بدنا وهبنا رشدا وتوفيق يا الله يسر لنا جميع ما ينفعنا وكفنا جميع ما يضرنا اللهم صل على سيدنا محمد الحبيب المحبوب شافي العلل ومفرج الكروب وعلى آله وصحبه وخير خديمه وسلم تسليما بارك برم توبا السلام عليكم bokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare bu baax di leen massawu ci coono yi di nuyu madame la maire di nuyu Baxaw Jenn monsieur le maire moom itam di nuyu Ibrahima moom itam ci turam bu baax di ko siyaare di nuyu it soxna si nu mu tuddati sax soxna Faati noo ngi koy nuyu di ko ndokkeel ak sëñ Adamale ak imam nu ngi leen di nuyu bu baax a baax di rafetlu it seen ab taxawaay di leen wax ne leen xañ ne fii boo gisee cérémonie officielle yi di xaw a wuute ci niñ koy defee maanaam dëkk bi xañ ne moo ko baaxoowut mag ñi ñoo ko fi saxalut kon bu nu ñëwee mënuñoo def cérémonie officielle waaye nag délégué tax bu ngeen ñëwee ñu indi leen fii ci béréb bi jaarale ko ci waxukaay yi fexe àddina bi jot ci ndax kat ku woote ku la wuy si nga bëgg te tangam lu leen nu ci benn yoon jataay bi nag li muy ndaw ni nga mën a waxee ne premier adjoint maire deuxième adjoint mën a wax leneen wana wax leneen noonu it ngay mën a waxe ci dëkk bi ne man maay président daayira bi Ibrahima Lo mii moo yore relation extérieure lépp lu jëm ci daayira bi lu fiy dugg si wala lu fiy génn si moom moo koy saytu Cheikh Lo mii mooy chef de village su dëkk bi Madoune Lo mii nekk fi nekk sunu rak nekkit responsable ci Pastef waaye nekk fii ci dëkk bi ak xale yi nekk fi nekkeen wu rafet moo tax ñu woo ko mu ñëw taxaw fekke seen jëf ji ngeen di jëf ñun di leen xamal ne leen daal yëg nañ li ngeen def sunu xol sedd na ci kontaan nañ ci bu baax waaye comme yëf yi ni mu demee xataay beeg yooyu moo tax ñu tànn ñi nga xamee ne ñoo ŋànk liggéey bi te di ko doxal ñu tatagal leen dalal leen wax ne leen sunu xol sedd na ci seen teewaay bu baax a baax xam naa dama doon ubbi rek pour ngeen mën a xam ne yëg nañ délégation bi ndax mën nañ ne bu fekkee ne premier adjoint au maire ñëw na deuxième adjoint au maire ñëw ànd ak ay ñi nga xam ne ñoom la war a àndal ay collaborateurs am yëpp kon xañ ne maire ñëwut waaye xolob maire bi ñëw na waaw bu ko defee it maanaam loolu moo tax ñu ànd ak chef de village rek ki nga xam ne moo représenté li nga xamante ne bi mooy relation bi yëpp ak Médoune mii doon sunu rakk doon sunu lépp moom itam di yëngu ci biir dëkk bi ñu xam ko fi bu baax a baax ñu ñëw tatagal leen dalal leen xañ ne jataay bi yàgg na waaye nag jëf bu tuutu doo ko nëbb moo tax ñu di leen woo pour ngeen ñëw ñu bokk waxtaan fii xamal ko ñi nga xam ne dañoo bokk ak ñoom liggéey bi kon xam naa bu fekkee ne kii na ñu jox leen kàddu gi ngeen wax li ngeen xamante ne bii mooy seeni tànk rek bu ko defee ñu bokk ci waxtaan te di leen teewlu Baxaw nga bañ a yàkkamti nag ndax Oustaz laay jox sama kàddu mooy
asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. yéen ñëpp ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam di leen sànni kàddu googu nga xam ne bu ëllëgatee yowmal xiyaam baat boobu mooy ba fay ëpp muy assalaam ñu ko alquran waxee da'waahum fiha subhaanaka allahumma wa tahiyyatuhum fiha salaam wa aaxiru da'waahum an alhamdulillahi rabbil aalamiin. kon ma ne leen asalaamaaleykum wa rahmatullah di leen nuyu di leen balu xaq di leen baal xaq ci weeru tedd wi nga xam ne ci lañ nekk muy weeru koor ak guddi gi nga xam ne moom lañ dëgmal muy laylatul xadr nga xam ne yéen moom ngeen di màggal muy bokk ci guddi yi nga xam ne gën ni ci guddi yi alquranul karim wàcc ci te ku ne xam ne dëkk bi dëkkab alquran la kooku ñi nga xam ne dëkkuñ ci gox bi te dégg tur wi sax loolu booy na seeni nopp waxuma laa ñun ñi nga xam ne dana dëkk ci gox bi kon yéen yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxa wëlbatiku ne ahlul qur'an hum ahlullaahi wa xassatuhu wa xassuhu ahlul qur'an hum ahlullaahi wa xassuhu ñooñ alqur'an ñooy ñooñ yàlla ñooy ay xejjam kon guddi gi bu dee guddi gi nga xam ne ci lañ wàcc alqur'an na ko alqur'an na ko saara waxe loolu suuratul xadr inna anzalnaahu fi laylatil xadr wa ma adraka ma laylatul xadr laylatul xadri xayrun min alfi shahr tanazzalul malaa'ikatu war ruuhu fiihaa bi izni rabbihim min kulli amrin salaamun hiya hattaa matla'il fajri genn guddi goo xam ne nag moo gën juróom-ñetti fukki at yooyu jaamu yàlla xayrun la wax xayrun min alfi shahr moo gën junney weer yooyu jaamu suñu borom. li ko waral yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf doon waxtaan ak saaba yi di toog ak ñoom di waxtaan ak ñoom di leen nettali benn waay bu baax ba tudd Saxnuun ca gaa yu jëkkee la woon waa jàmbaare la woon. dund juróom-ñetti fukki at yoo xam ne lépp da koo def dund ko ci xeexal lislaam bi ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam nettalee saxaaba yi nag ñu ñee waajoo ci loolu ci loolu nag la sunu borom daal nuy may guddi gi nga xam ne mooy laylatul qadr mu ne moo gën jaamu ko yàlla ba bët set moo gën junney weer yoo jaamu junney at yoo jaamu yàlla looloo taxan sunu borom may nu ko jaarale ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam weeru it doon sunu weer ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxal ne rajab weeru yàlla la Sha'baan sama weer la waaye weeru koor weeru sama xeet wee kon luñ ci mën a góorgóorlu rek war nañ koo def surtout na bu ñu eggee ci guddi gi nga xam ne mooy guddi laylatul qadr malgré que sax guddi yëpp lañu war a def guddi laylatul qadr màggal ko waaye nag bu gii dikkee dañ cee war a feeñal loo xam ne defuñu ko ci genn guddi yéen nag kon bu ngeen ko jëlee di ko màggal te nun ñii ñëpp moonu mag danoo judd fekk ko fi ngeen koy màggal ba negee ni ngeen wéyal ko te jëf ja ca gën mooy ja sax jëf jëte gën mooy la sax donte lu tuuti la sax moo gën li nga xam dafa bari te saxul waaye yéen bis bi saxal ngeen ko di ko màggal ba ñëpp xam leen ci lépp lu ngeen ci jëlee ci tuyaaba yal na ko yàlla tasaare ci réewi jullit yëpp yal na ko tasaare ci réewi jullit yëpp te benn dëkk bañ ci ëppale nag bi nga xam ne fi lañ koy defee guddi gii boo ko màggal ba bët set attan na lu ne nu ngi ciy ñaanaale sax Palestine yàlla defal leen jàmm àtte leen ak gaa yooyu génn feeñal fa dëgg noo ngi ko ciy ñaanaale sax ci bis bii ndax bis bi àttan na lu nekk dëkk bi àttan na lu nekk dëkk bi jama càdd dëkkub alxuraan la loolu laa waxante départ ba kon su bis bii amee tol nii donte nun nekku noonu sax ci maire bi te suñuy poos lenn nekk ci loo xam ne mën nañ ko yëkkati indi ko barkeeloo ko ci bis bi loolu war nañu waxuma laa nag nu nekk ca maire ba ki nga xam ne mooy monsieur le maire docteur Assane Ndiaye yónni baxaw mii nga xam ne mooy deuxième adjoint ak Nogay mi nga xam ne mooy première action Fatou Sey mii nga xam ne mooy président commission féminine man mii may président commission domaniale Ibrahima Ngédel mii di président commission sport kon loolu ku xam municipal ni muy doxee Médoune war ngaa xam ne loolu ñi war a ñëw ñëpp ñëw nañu. nu fekk fi nag ay nit ñoo xamante ne nii ay jullit lañu xaqan ay taalibe lañu ku mel ni Baye Cheikh Lo mii Ibrahima Siré ma nga xam ne ñoo doon jàngandoo man ak moom ba ci Baye Lo mii ak sëñ Médoune mii nga xam ne fii nga xam ne ma fi la docteur Assane nekk. yàlla mooy ki nga xam ne lu mu dogal kenn du ci mën a dindi dara waaye nag ne mën naa fekk moom mii mu doon maire bi te turam dugg na ci histoire ba pare te dootu ci génn turam Médoune Lo dugg na ci histoire ba pare te dootu ci génn dem na ba nekk candidat à la mairie Lambaye di xëccoo maire ba loolu histoire bindut leen lu ko ëpp Ibrahima mii nga xamante ne nii it moom lañ fekk muy sunu doomi baay noo ngi koy nuyu di ko tatagal di leen ñaanal bis bii lépp lu ngeen ci def
wa maa anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu la alxuraan wax lépp lu ngeen jël dépassé ko ci loo xam ne ci yiw yàlla la jëm sunu borom moo leen koy remplacer kon yal na leen sunu borom defal loo xam ne kawe na seen njort te defalaa ne ko ba suñu ñi nga xam dañ fay ñëw sax di wàll si sunu borom defalaa leen ko ngeen ñaanal nag mairie bi waxuma ngeen ñaanal docteur Assane de docteur Assane fi la fekk mairie Lambaye te buy dem fi la koy bàyyi fi la ko fekk te buy demet fi la koy bàyyi kon na ngeen ñaanal mairie bi su ngeen ñaanalee mairie bi nag ñaanal ngeen ñi ko yor ndax liy jariñ mairie bi ci loxo yi ñi ko yor lay jaar kon yàlla ñu ngeen dool leen a ñaanal yàlla kàttanal leen te defal leen ay xiiwal ba lépp lu ñu yéene ci commune bi yàlla defal leen ko na ngeen nu ko ñaanalaale ci bis bu leen nu ci fàttewaale na ngeen ci bàyyiwaale xel ndax loolu dong moo ñu fi indi ginnaaw barkeelu bi jàllee luñ fi indi nag niiw mu bari ak barkeelu lañ ko tudde ndax xam na ne mënta defar bis bi moom li koy defar suñu borom andi na ko fi ba pare suñu borom andi na ko fi ba pare te ñi ko yor am nañu cawarte goog def ko ci kon yàlla leen ko suñu borom yombalal loolu rek mooy li nga xam ne bàyyiloo moo nu indi ci bis bi ak bokk ci it nag ñun suñu wayjur daa ñëw ci bis bi nun ñii danoo war a ñëw ci bis bu nekkee te maire ba buñ fa nekku danoo war a ñëw baxaw mii nag di monsieur le maire soo gisee mu joxe kàddu gi dafa wax ne fii dafay dëkk su fi ñëwee doonu fi gan kon dafa war a dalal gan ñii ñëw waaye warut a ñëw ñu koy dalal en tant que gan loolu tax muy joxe kàddu gi loolu ne ci moom nag moo ne ci man waaye nag da di tool la fa sës moo koy ñag te monsieur le maire mii toog mooy doole yi docteur Assane Ndiaye la indi arab lu mu wax sira al mursalu ala xadril mursil ndaw doole yi ka ko yónni la yóbbaale saa buy dem kon doole yi maire bi Lambaye bépp lan fi indi moom lañ ñëwaale commune bépp lañ ñëwaale commune bi nag lépp lu fi am docteur Assane am na ca wàll bu dee jàmm am na ca wàll bu dee safaanit am na ca wàll yal na néew lu muy am kon daal lii rek mooy kàddu yi nga xam ne moom bëgg na jottali di leen doolee ñaanal di ñaanal suñu bopp bis bii yal na ngeen ko taxawee ay at yu dul jeex bàyyi aali mi nga xam ne moom lañ daan fekk feek mboolem mag ñi nga xam dañ koo jiitoo ñi ko fekki nu nan leen defal bu nu paree kenn ku nekk fukki lixlaas ak benn ak salaatu ala nabi ñaanal leen ko yàlla ndax yool ba fekk leen foofee ndax bàyyi aali mii day nit ku baax la woon nit ku jullit la woon te taalibe la woon nit ku bëggan jàmbaar la it man mii day li ma mujjee def ak moom dafa dégg may jàmbat tool bu may béyee mu ne ma na nga ñëw ma may rab tool ma taal sama oto ñëw fii nu ànd ba fële fa forage ba ci Cheikh Lo mi du ma bàyyi ma fen ba ma ñëwee fekk ñu ruuj tool ba garaate ko dafa wàcc ne xuma ko ruuj xuma ko garaate de waaye bu soobee yàlla du ko bay ma ne ko déet bàyyi bul def noonu bàyyi ko mu béy ko bu déwee nee sax bu la fekkee fekk ma fi te nga mën ma koo jox nga yëkkati waa nga teel ko koo wax te jox ma ko waaye ren jii moom na nga ko bàyyi mbéy loolu man maa la ko ñaan mu ne ma ma ne ko waa maa la ko ñaan man maa la ko ñaan te sa doom laa kon góor ga ku xaman lu ko war la ku bëggan lu baax daa ko jëfe yàlla na ko yàlla dool yërmande fa mu tëdd ak mboolem jul bu fa nekk ci daajul sala sal barke Cheikh Khadim jërë ngeen jëf sant nañu gërëm man de li kii wax rek doy na fii moom li kii wax rek doy na fii moom wax dëgg yàlla bu yëkkati kàddu moom waaye yëfi kat oustaz wax na lépp dëgg saa doo wax salaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm di tàmbali ci ngërëm bi yéen ñi waaxu ba ñëw ak ña ngeen fa bàyyi maanaam dajewoon nañ fi daaw yàlla fekke ñu dajewaat fi ren jii kon cant gañ amoon daaw gu ko raw lañ amaat ren jii ndax loo nu man demee yokk na yokk goo xamante ne bii ñëpp xam nañ ne yokk na kon li ñuy ñaan ci guddi Laylatul Qadr gi yàlla na yàlla defal yàlla faj aajo yu doomu aadama yëpp rawatina aajo yu maire bi ñu ngi leen di nuyu nag ci turu chef du village bi ak waa dëkk bi ndax waa dëkk bi mag ñi ñëpp ñu ngi fi yëkkati ko jiital ñu teg ñu place bi nga xam ne moom la bàyyi li tegawan léegi ñu toogal ko fi ba nañ ko ba nga xamante ne bii ne fii nii nga xamante fii lañ ko defee ala kulli al saabu Laylatul Qadr dikkee fii la ñuy dajawaat kon loolee noonee moom la ñu gën a fedd li ba léegi sii nii cant guñ leen santan daaw ren dañ leen a sant gu ko ëpp yàlla mi nga xamante ne bii ne moo yor ndimbal ak yërmande yàlla na leen ko defal
gis nañ ni taxawaay bi nga xamante ni moom ngeen taxaw ci Jama Caada lu fi xew ngeen ànd ngeen jël seen doole taal seen oto jël seen carburant ñëw taxaw ci ba bés ba jàll ak lépp lu mu doon ndax barki dem rek ngeen fi mujj deux bata ñëw soxla si nga xamante ne si ñu fi aman si natt ci di natt ay tool ngeen taxaw ci defal ñu ko comme ni ñu ko bëggee te dégg naa oustaz lañ ca wax nun lii mooy suñu warteef ni ngeen ko bëggee ñu defal leen ko noonu kon loolee noonee sant nañ leen ci bu baax sant leen ci bis bi taxawaay bi ngeen ci taxaw barki dem bi ma dajee ak maire mën naa ko suñu leetu xatal gi mu ne mu waaw nañ ko daan taxawee de nu ko raw lañ koy taxawee ren jii loolee noonee feeñ na kon ñu lu ñu jotal waa dëkk bi jotal nañ leen ak cant goo xam ne bu ngeen demee ngeen santal ñu maire bi sant goo amut tàmbaliwaay te amut a àpp suñu xol sedd na suñu xel dal na ñu ngi leen di ñaanal itam topp seen ginnaaw lépp lu ngeen di yëkkati suñu loxo nga ca sant nañ leen bu baax a baax a baax a baax a baax noo koy santal leen ñu maire lu bëree bëri man xam naa dama mënewul wax loolu moo tax waaye suñu xol sedd na xam na suñu xel sedd na rek yàlla defal ndimbal ak yërmande jaay rasulullah ak sëñ Bamba daanaka tëju na rek daanaka ne wax ji mën nañ koo tëj foofu rek ndax sama baay daa wax bu kilifa xasee wax ñaan rek a cay topp te bu ki waxee ci kàddu maire yow nga wax ci kàddu chef de village daanaka kilifa yi wax nañu kon daanaka wax ji mën naa tëj waaw ni nga commencé woon ne ca baxaw ne mënta jël kàddu baxaw wax na dëgg maamam da daan ñëw fii bàyyi baxaw jenn muy ñëw fekk na ma fii bu ñëwee nuyu sama papa ne ko waxal jàppal ma ci Ibrahima mii sama baay dafa ree na ko baxaw mu ne ko ñaar bu nu bokkut jikko ñetti fan la ñuy ànd bis bi ñu gisee bis bi ñu bokk yeddu bis bi ñuy tàggu yaakaar naa ne yéen defu naa ñëw leen fi ñetti fan yàgg ngeen fee ñëw ngeen fee daaw ñëw ngeen fi ay ateet sax délégation Lambaye ñëw na fi ay ateet bañ ko commencé ba léegi laytu xadar gi nag kii moom dëkk bi tey dégg naa ba ñu koy commencé ñoom ci seen bopp dañ doon jàpp seen nopp di leen dàq ne leen ñëw leen ngeen aw ñiy jàng ñuy taal ay sondeel boobaak léegi teggee ko wut day gën di jëm kaw amul tànk ginnaaw tànk kanam la am kon nag lu ci waay bëgg naka ci fas waaw boo ko ci ñaanee yàlla mën naa def suñu borom nangu ko baxaw nag ñaari tànk la am ci kër gi li tax bu ne nangu wut a wax na dëgg ndax fii bu fi ñëwee dina am leneen lu nekk ci xolom waaye nag yàlla mooy dogal lépp yàlla ñu yàlla jàppale yàlla na yàlla taxaw yàlla na yàlla jàppale ba li nga bëgg nga am ko maire bi ñu ngi koy ñaanal moom itamit di ñaanal yéen ñi nekk ci maire bi seen taxawaay yàgg Lambaye bu avancé rek 52 villages yi wër Lambaye yëpp ay avancé ndax ñoo ko bokk waaw loolu daal laa ne woon naa nga si wax di leen sant di leen gërëm taxawaay bi rafet na ñu ngi ñaanal ñëpp ñu fekkee déwén ak jàmm incha allah ñu ko yàlla defal.